Omar mu amoon ay révélation yi nga def temps yii passé nga waxoon ci ki nga xamante ne mooy Sokh. Sokh lan nga yor lan nga jëkki woon rek wax. Sokh. Sokh. dama wax nag vie privée jaamur. wala loolu beneen kii bi waaw beneen. mais man nga wax ci moom waxal. loolu daal fu ma fay càmbar. leen la Sokh na gën a defaru. Sokh mu jóg. Sokh jël yi may gis muy daanu yëpp. yaa ngi dégg. jël yi may gis Sokh di daanu yëpp. ku dul man. te mu nekk sëriñ. bu ko gëstoo xam ne Sokh mi am na problème. waaw lamb mu ngi ci Sokh kenn gënu koo man bëre. xaw ma ko nag. mais sama rawaan moo ma wax li nekk ci moom lépp. te xam naa ko it. du ma xëj ku yàlla bind. yàgg naa di ñaan nag bu ma nekkee xale ba léegi. waaw ñu bari nag xamuñ ko. dama doon bëre 2016 ba 2010. bu ma nekkee xale maa doon defal sama bopp galaaj di dem di bëre di daan. loolu moom nañ ko xam te nañ bàyyi nit ki bu waxee. ñu ne day xëcc mbooloo. yàlla mooy xëccal nit. waaw. li nga wax nii Sokh moom dina si jot. waaw Sokh fu mu nekkoon mu jóge fa. baax na ci moom. fu mu nekkoon te jërë. mu jóge fa baax na. waaw. dañ koy kii pour mu delluwaat la wala. fu mu nekkoon. dëkk bu maanaam fu mu nekkoon. mu bàyyi fa nëbbatu. baax na. fu mu nëbbatu baax na ci moom. maanaam fu mu nëbbatu pour sori. sori ndax nit ki lu la gën a jege daal gën a yey. waaw lu la gën a jege gën a yey. am na foo xamante ne tey boo fa dëkkee. te ñoom ñu yor melu maanaam bugguma dugg. waaw yenn melukaan yi. da nga leen di sori. da nga leen di sori te làmb daa fiir. làmb daa fiir de mën na laa jege sa di lay yàqal. waxuma nag ci estafam dañ koy yàqal. nañ dégg fu may wax. Sokh. billahi wallahi alkitaabul karim Sokh mën na am lu ne ci làmb. barki sama baay. mais yow pare mën nga koo jàppale si loolu wala nañ bu ñëwee. Sokh yàgg naa di joxe ci moom ay message ci suuf xaw ma nag ndax àgg na wala àggul. ci ñi nga xamante ne ay nitam lañ. mais murit gëm naa ni loolu bu àggee. Sokh yëgu ko man Omar Dieng xam naa ko ndax wax nañ ma ko lu dul benn yoon ci gént. ku mujj sama xarit bu tudd Ibu Yaate. mu wax ko nit kooku nitu Sokh la it. xaw ma ndax Sokh yegg na ko. ba combat bii mujj. avant muy daanu. damaa xam nu mu naroon daanu xëccuma Sokh de. bu ko neexee na téye xaalisam. soxlawu ma dërëmam te xëccuma ko. na téye dërëmam man ak moom. ak ci suuf. yàlla di seet nit yi di seet. soxlawu ma benn dërëmu man gis nga murit. sëriñ yi li ñuy wax nañ dal. daa am foo xamante ne faw ma dugg fa. estafu Boylo. xeexul Boylo. billahi wallahi taalaahi. giñ naa ko ci sama baay. pourtant gars yi waxuñu def koo xeex de parce que man am na interview bi nga xamante ne aussi foo ñu leeral côté boobu. moom waxul ko ki nga xamante ne moom moo defoon ma def ak moom interview muy soldaaru Maam Lam kooku aussi newul dañ koo xeex. nee na am na ay coow yu sew lu nekk seen biir. boo moytuwul loolu dina yàqal Boylo bu moytuwul loolu dina ko yàqal ba Boylo mooy gën a tardé ci moroomam yi bu moytuwul coow lu sew loolu nga xamante ne am na ci entre les ci biir seen biir staff bi mais newul ne staff bi moo ko yàqal. deuxièmement mu ne comme li nga wax léegi parce que sëriñ ñu bëri wax nañ ko te yow wax nga ko aussi nee na Boylo bidéewam ci làmb dafa tàkk mais bu moytuwul dina yàqule. mais newul staffam moo ko yàq nit ñi nag ñooy wax ne staffam. mais problème staff boobu nag moo nekk nii. parce que Boylo am na combat. xam nga staff en même temps te combat bi staffu Boylo bi ñëpp ñëwul. xam nga staffam kooku wax na dëgg. waaw dëgg la. sama moromu sëriñ la. waaw maa ngi koy nuyu au passage. di koy wax jàmbaar la nag. am na ñun tam Omar foo ñuy nangul. man comprendre waaw man Omar. ko xam. sama moromu sëriñ yi ma jëflanteel. surtout ku ñuy wax Modou Sène.
dëkk boo maris xam na kuy Omar sama morom ñi ma sax moromu sëriñ yi yëpp sëriñ bu ma gis dama koy yéene jàmm dëgg la dëgg la. bëggal la it sama bopp ndax man du ma triser jàmbaar la it mais daa am foo xamante ne niñ ciy bàyyi xel Sénégal boo waxee te leeraloo sa wax boobu mën nañu dem modifier ko waxee ko neneen. mais xam nga sëriñ ñu bari duñu leeral tam. waaw leeral ak am solo te kooku aussi pourtant li mu wax. Omar li mu wax leer na de. Cheikh Baaw lan moo am extra man ñu ma jaa mais bi yaa ngi nii non xam nga yaa ngi nii da nga bàyyi boyloo si biir. xam nga keneen bàyyi na boyloo si biir. Daawda keneen bàyyi lañ boyloo si lan moo ko indi coow lu wax ci sew bi nekk seen diggante genre yooyu noonu. Daawda murid kon kooku wax na dëgg. man damay ñaan ne yéen da ngeen ko yàqal xam nga yow kenn ku la xam na ne yow doo mos a yàqal boyloo. waaw ñun moom mais coow lu sew la rek malentendu moo xew. waaw ndax coow boobu. waaw muy wax yàgg na. te gisam it leer na. waaw ma ko bañal. coow boobu yàgg na. ci kaw yàgg na boobu it lañ koy sooxaale. ngeen di ci am ndam. di ci am ndam. ndax gis nga mbor booy ànd ak moom. ma wax sëriñ yi ma wax gaa yi leen de. sëriñ yi dañuy laalante seen biir de. tey mën nañoo gis Omar mii. rawaanam. mu baax si boyloo. waaw ak tuur yu mu yor. baax na ci boyloo te Omar mii bu nekkee ginnaaw boyloo. duñ mën a daan Daawda. léegi ñu jël ay bagages. def seen ñama yooyu daal. pour Daawda mën a jaxasoo ak ñun. pour ñu jekku ko. du dox combat. du wax ci combat bi du jaar fu mu doon jaar. mais côté yooyu dama fay waay mais avant côté boobu Daawda ci boppam daa dëgër bopp. côté boobu it encore. ñëw na bu combat Joomaay. saay combat day paase. après combat la. combat ban si. bii mujj mbay sum. Joomaay sum. waaw. di ñaanal it ñaari mbër yi fii. balaa may sori. maa ngi wax rek. ñaari mbër yi dëkk Saamel. maa ngi leen di ñaanal suñu borom may leen victoire. bu sedd guy te mu jig leen. te nag ñaan del ñaanal borom mu jig ko. bu ko jégul rek bu paase mën na am jafe-jafe. bu ko narul jigit yal na suñu borom def mu niil. ndax kenn bëggul nag mboram daanu. mais Omar Dieng problème mu mbëru Saamel yi est-ce que loolu mbëru Saamel est-ce que bëgg nañu am dara si lamb parce que koo gis mu préparé lamb bu jeexee day bàyyi entraînement mbaa boo ko gisee da ngay yaakaar ne kii sax nekkatul mbër waa Saamel aussi ku mel ni Joomaay suñu Joomaay daa mel ni sax entraîné tout est-ce que loolu normal na wala staffam bi moo am problème. déedéet staff bi amul problème la. Murit problème mu Joomaay. Murit damaa ñëw fii. yàlla indi ma biir Saamel juddoo Casamance. yàlla def ma bëgg làmb. gis mbëri Saamel yi ñoom Amar Kañ yi ñoom Mamadou. ma nekkoon ak ñoom ñu am problème mu sëriñ. ma daw dem gistu xam làmb. ma ñëw toog di ñaan gis samay rakk yi ñu ma optaay. ma bàyyi bëre bi topp leen. gis nga mbëri Saamel yi. nañ dem entraînement. te ñu bàyyi tricher xaw ma tricher man képp ku entraînement wala dama lay wax entraînement. man damay bàyyi sama liggéey dem di entraînement ak ñoom pour ñu bëgg ko. kon xam nga kooku bëgg na mbër am fii. lamb ji am na xaalis. nañ dem bëri ji. ku wax lamb amul xaalis ordinateur mu ngi nii. lu mu am ci lamb lu mu am yëpp ci adunam. lamb moo ko may. Modou Lo Balla Gaye mbër yi gën a tuuti Ngor ñaam moo gën a tuuti ci mbër yi. mais Ngor day liggéey de. waaw. daa entraîné bu am lu mu am. saison bi bu génnul. wóorul nit yi daa laqatu. Joomaay mi. mbëru Ngunjaan ku ko gën a mën bëri am. loolu daf ma leer ndax. mais du liggéey. mais ndax yàlla may na ko benn. ndax man ak moom jaar nañ ci bore. dama koo jiitu ci bore nag. mais Joomaay. na dem entraînement yi. te nag leen daa am. magam yi nekk ci ginnaawam. nañ jàppale Joomaay wutal ko liggéey. murit mbër dañ koy jàppale. nañ bàyyi caaxaan. gis nga nit boo amee sarak may ko doole. wutal ko liggéey mu dem liggéey Dakar di entraînement. mais fii mu toog nii. buñ bëggee bu dee bëgg nañ Mbay Sow nekk mbor barke Sëñ Tuubaa nañ ko jàppale. man mi sax demoon naa ba waxtaan ci ak Papay Diène Kaïré maanaam Père Kaïré
ma ne ko am naa sama benn rakk bi nga xamante bëggoon naa mu ñëw écurie bi mu ne ma loolu amul benn problème saa yu paree na ñëw te gis nga écurie boobu kii booy boobu foofu la nekk booy bi nekk jag assurance ma waxtaan ci ba loolu pare na mais si moom la des mais wax naa ko mais je ne sais pas lan moo tax mënul ñëw Dakar Murit liggéey foofu Mbaye Sow damay jaar ci tool bi Mbaye Sow moo ñu ëpp war fekk ci làmb Mbaye Sow balaa nga koy xam mu ñëwoon contact di contact ñun ak amarkan yi te boobu ñoom amarkan yi ñoo ko ëppoon doole foofu Mbaye Sow moo nekk fii di jaaxal pom kon kooku maanaam kooku liggéey lañ ko war a wutal Dakar ak néeg bu muy fanaan gis nga manu ma nekk sëriñ nekk staff nekk ménageur mbër manul nekk moom waaw bëgg di buum di buumi déedéet benn laa man di fas waaw di nangu victoire dëgg la Omar kon Omar dañ lay bàyyi rek émission bi jeex na te vraiment temps bi jot na xam naa beneen yoon aussi beneen émission bi moom dañuy waxtaan ci waroon sa liggéey bi maanaam li nga mën a faj li nga mënul faj parce que am na lu bari li nga xamante ne yor nga ay bagage yu garaaw bagage yi nga yor moom ay càngat vraiment Omar loolu moom dañ koy defaat ci beneen émission waaw ndax émission bi c'était l'actualité xam nga loolu lañ doon waxtaan li xew au côté de Ngoundiane ak yeneen révélation yi nga def ci Gora Sock ci kii ci Sokh vraiment mais yaakaar naa beneen yoon inshallah dina gën a leeral inshallah ñu waxtaanaat ci sa liggéey ci sa bagage yi ndax yow boroomi mbir nga Omar muy tàggatoo maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonante bi di sant nag bu baax a baax sama baay ak sama yaay maa ngi leen di sant di ñaan réew mi it jàmm sex fi mu tuuru fi it lu ñuy wax sedd yàlla may ñu it nawet bu barke bu ànd ak ndox mu bari te mu sedd bañ a gaañ njaboot bi yàlla musal ñu it ci balaa ak lamiñ bi am tooke ak gémmiñ bu am kii bët bu am tooke loolu la Sëñ Tuubaa doon ñaan yàlla kon nag moom lañ di war di saxoo di ziyaar ñëpp di ziyaar sama mag Jibi Jeng di koy ñaanal jàmm bu baax di sàkku ci moom jàmm it di ziyaar it Abdou Thiaw waaw di ziyaar waa borom daaru bu baax booy nekk fa yëpp ku lim juum surtout Malick ak Youssou dox bi kii moom jibitin moom dama koy beral nuyoo ndax kooku lépp lu may dugg staff technique waaw lépp lu may dugg moom Modou Sène isbu tarixa ak Malick ñoom laa teg sama kanam ndax nit ki nag mënoo nekk nga ne ci àdduna yow kese yaay am xel damay sant boo yooyu bu baax a baax di leen ñaanal nag lu ñu bëgg ci seen àdduna yàlla defal leen ko waaw ñu góorgóorlu bu baax ab ndaw day góorgóorlu nangoo liggéey waaw looy wax ci Légende TV waaw Murit yow moom dinañ la dégg loolu moom lu ma leer la waaw xamante nañ te it ci kaw xamante boobu sama mbokk nga waaw sama doomu bajjan nga lépp lu ma deful ci yow wallahi bu ma ko amul sax dem jégaani ko ci sama xarit yi boroom xam-xam yi ñu dolli ma ci ñu jàppale la bu baax waaw di lay ñaanal télé bi fu mu bëgg àgg mu àgg fa ba ëpp télé yi ay kilifa di fay nekk ndax yaa ngi sa liggéey yi ngay def rek